lan mooy mbir yuy puus xale yi ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu tàmbalee ci lu gën a am solo mooy tur bi. tur bi gudd na lool waaye lu tax duñ ko jàpp wala xalaata koo jàpp. Muhammad ibn Abdallah ibn Abdal Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Kaab ibn Luhay ibn Ghalib ibn Fihr. xalaat leen sama mbokk yi, boo leen dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah àjjana ngeen wax ko yaa rasulallah xam naa sa tur, du Muhammad kese de, xam naa sa tur ba ci sa maamaati maam. xalaat leen diggante bi ngeen di am ak moom dafa juddu 700 at ak juróom ñaari fukk ginnaaw Isa alayhi salaam. mu nekk yonenti ba mu amee 40 at. mu des Màkka 12 at. kon ci 40 at ba mu nekkee yonenti ba juróom fukki at ak ñett. après mu nekk Medina 10 at, juróom fukk ak ñett ba juróom benn fukk ak ñett. lan mooy jommeel ab xale? kanam. ndax mës ngeen gis xale boo xam ne day jooy bu xoolee benn kanam, te bu xoolee beneen kanam mu reetaan? njaboot bi waaw, waaye xëy na kanam bi dara la ci tamit. xëy na bu kanam bi neexee xool xale bi dafay ree. ak baatu xale mën nañu wax ni kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa neexoon a xool, neex a xool. nan lañ ko xamee? moo ngi ci xadis bii Al-Barra ibn Azib andi ba ko beneen saxaaba bu mësul gis yonent bi jege laaj ko: akaana wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam misla sayf? ndax kanamu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa meloon ni paaka ñaw bëgg a dagg rek? mu ne ko déedéet dafa meloon ni weer bi. léegi xalaat leen ab xale di xool weer bi, ndax dafa mel ni kuy xool ab paaka wala bomb wala luy tàkk wala ab pistolet wala sax paaka waañ? déedéet mukk. kon dafa neexoon a xool. xale bi day xool kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis karaw yu rafet, karaw yu set, karaw yu ñuul. ba mu amee juróom benn fukki at sax. waaw, juróom benn fukki at sax. ci xale yi màggetul woon. du ab maam, nit ku neex a waxal, nit kuy foo ak ñoom, nit kuy reetaan ak ñoom. looloo taxoon ñu jox ko cër. nataalu bàyyi, nataalu yonent dëgg. léegi bët yi, melo bët yi dañoo duggante. ñuul bi dafa ñuul, gën a ñuul bi sax, gën a weex bi tamit. jeex na. amul dara lu xonq, amul sédit yu xonq, lépp a weex, ay bët yu weex. xalaat leen kon lii. xalaat leen bët bu weex bii. xalaat leen bët bu weex bii mu ànd ak reetaan. am na xadis bu yéeme fu benn xale waxee, Abdallah ibn Harisa la tudd, mu ne: maa ra'aani rasulillah sallallahu alayhi wa sallam illaa waqtasama fi wajhihi. saa su ma dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay reetaan. léegi xalaat leen bët yooyu, bët yuy ree. xalaat leen tuñ yii dañoo yaa. kon bi wax mënoo leen ko bañ a dégg. suy wax mënoo leen ko bañ a dégg. bu waxee Anas kaay, mënu ko bañ a dégg. boo leen taxee sax di ngeen gis li muy wax ci tuñ yi. ba pare gémmiñ bi amul benn xet bu bon, amul yu tilim, bëñ yi set wecc, socc baa ngi ci poos bi. bëñ yi daggul woon, wala amul lu ñuul wala feebar. bëñ yi ànd ak wër. loolu la xale yi di xool su nit di wax. te dafa am solo ci xale yi. mën naa bañ a dégg xalaat bi nekk ci ginnaaw baat bu ne, waaye dina dégg fi ngeen di waxee ak nan ngeen koy waxee. te su daan wax da doon leer. du saqat suy wax. jarul ngeen koy wax mu wax bu baax wala ndànk. da doon wax nu mu gënee ci yéen. da doon wax nu mu leen amalee njëriñ. te du ci baat bi kese. lii su daan wax tamit
da doon xool seen kanam, da doon xool ndax góor lay waxal wala jigéen, da doon xool fu seen yar toll mu soog di leen tontu, digal leen wala yedd leen ci loolu. looloo tax ngeen di gis saxaaba yu bari di am benn laaj bi, waaye yonent bi da leen daan jox ay tontu yu wuute ndax ku ne dafa am nuñ ko yare. dafa juboon ci ay kàddoom ba pare ñu leer ba nga xam ne Aïcha radiyallahu anha ne ki ka daan déglu da daan jàpp lu muy wax. kon déglukat yi dañuy mel ni ay machine, ndax da daan wax ndànk, du ndànk ngeen nelaw loo leen wala géttan leen, déedéet, ndànk ngeen dégg ko ak jàpp lu muy wax. te yenn saay ni ko Anas ibnu Malik waxee, da daan bamtu waxam 3 yoon, nekkul saa su ne waaye 3 yoon. te xalaat naa ni 3 yoon yi xale yi ñoo tax. xëy na ndax xale yi dañoo soxla ñu koy bamtuwaat.